ñu ñambaas tuuti rek ci xasida gu ñu wax jaalibatul maraaxi bi day xasida lu ma ciy wax mbokk taalibe yi moo di dafa am sam benn wóllër bu dëkk fii sorewul mbokk taalibe rek xam nañ ko ndax du ñoo dem këram muy sëriñ Moustapha Seck te muy waxtaan ci xasida yi duñ fa ñëw tase fa ak benn sëtu sëriñ Fàllu ñu toog jàng xasida yi waxtaan fa xol yépp tooy ci sëriñ bi ak ci xasida yi bu ñu ñibbee yàlla dogal ñu tëdd guddi am lu suñ borom bi leeral ñu gis mbooloo mu bare ci góor ki jigéen ñu sol yu weex tàll ak mage ki ndaw ñëw foofu fees dell ci mbedd mi boole kaak di jooy jooy yu metti bu leen laajee yéen ñii di jooy jooy yu metti yi ñan ngeen ñu ni ñun ñi ñoom ñu denc ci armeelu Yoof yi bu ñu leen laaj lu waral jooy yi ñu ni taalibe yii di fi ñëw ci kër Sëñ Moustapha Seck bi di fi durus jaalibatul maraaxi bi ak di fi joxe kafe Touba de moo tax ba kenn mbugalatuñu ci bàmmeel yi te di ñuy ñaan yàlla bu mu fi jóge kon jaalibatul maraaxib bismillah jërëjëf waaw kay waaw loolu ab seere la kon waaw kon xasida gu jara jàng la ci jamono ji jërëjëf lu ñuy wax ne nag diggante salli ala al muballigh al mawsul al wasil salli ala al baligh ruuhi al haqq ma'a salam qaid lil haqq ba ci maliku yaa quddus yaa aziz salli ala man ismu aziz ku bëgg teel làq mbootu xasida gi dil baamtu bayit yooyu te xasida gi de ku ko mokkal ku ne si sa jamono góoru yàlla yi ci gën yi mag soo ci bokkul woon des na la ci xaj-xajal par force nga bokk ci te xasida gi it waxuma nit di ko jàng waaye nga bàyyi ko ci sa kër googu ku fa faatu kenn du ko laaj ci biir bàmmeel moom jaalibatul maraaxib te xasida la gu nga xamante ni it saa yun la tàggee nit ak nit ku mu mënti doon nga wax bayit yi muy ñetti bayit yi wax fir li kulli muminin wa mumina maxfiratan li kulli xayrin mudmina wax fir li kulli muslimin muslima maxfiratan taasimuhum min zalama wax fir li kulli muxsinin muxsina maxfiratan lahum taqudul xasana nga soogi say teg inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jëmm jooju ràmm nga fi nga toog te ci jaalibatu maraaxib rek la xasida la gu nga xamante ni it buñ ko gëstoo dem nañu ba gis ci ni gannaaw bu mu ci waxee xeetu turam yépp ci bayit bu jëkk bi dem na ba ci biir mu wax ci ba wax ci sax ndax du ñu wax ni sooy wut carte d'identité sëriñ bi jëlal jaalibatu maraaxib dem na ba wax ci sax ci biir ci dëxëñ bis bu mu ganee àdduna bis bu mu feeñee jamono waaye nag kem daf ko nëbb nag ñu nëbbaaleel ko ndax taalibe yi xiir nañ ci sëriñ ba suñu xamoon bis ba soo atul gàmmu day fay waaw ndax bis boobu rek la sëñ ndax sëñ bi taalibe yi sëñ bi rek la ñu xam sëñ bi rek la ñu gëm sëñ bi rek la ñu wóolu
sëñ bi nag moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun sëriñ bi rek la ñu xam wutuñu kenn it ku du sëriñ bi it nag waaw lu ñu doon wax Cheikh Mouhamad Mourtada rek fu yàlla taxaw yonent bi taxaw sëriñ bi taxaw ñu ñëw taxaw ci gannaaw sëriñ bi waaw am na ci it xeeti njàngin bu nga xam ndax am na ci bayit yoo xam ne sëñ bi dafa am lu mu ci dëxëñ mooy xasida yi nga xamante ni bayit yi sëñ bi daf ci dëxëñ sirru kun soo jëlee salli alay fi jamii al ali maa salaam wastajib suali nga jël saat bi ko tàmbali ak yaay bu ko jeexal mu jox la juróom-ñaar fukk indi na ki ci nag ay yoon salli bi tasim ala nabi wala ali wa sahbi wa sun max fii yi ak yeneen yooyu ku ko jël bayit yooyu saa yoo ci àggee njàng mu xaw guddul nag nga def ko li mu kun aajo boo ci faj suñu borom bi def ko ndax nag mooy bijji xemmim teefi nag jaalibatul maraaxi bi luñ ciy baax it mbokk taalib moo di salli ala xawsin wa xaysin wa qiyaas wa sallima yaman mahabil abtiyaas su fekkee ne da nga bëgg suñu borom bi leeral la ci say mbir ñu koy wax istixaar da nga koy def 150 fois moo jàpp yaa alim soo bëggee jégg nag istixaar def istixbaar kooku da nga koy indi ci yaa xabiir muy 712 waxuma ñu gént di la wax waaye ñu lay wax ngay jëfe ngay xam ñu barkeelu ci loolu rek ci jaalibatu maraaxi bi